94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Omar Sall ak kan Souleye Diop Birame Souleye Diop mais du Omar Sall ak Birame Souleye Diop de fi mu toll mbir mi nag xoolal dañuy daal di bëgg nag voilà ni Omar Sall ak Birame Souleye Diop voilà dinaa ñëw ci Omar Sall dinaa ñëw ci Birame Souleye Diop Birame Souleye Diop man dama lay yokk rek xam naa ne man du ma sa conseil xam naa ne te wax dëgg yàlla tuuti naa ci conseil la waaye daal danaa am loo xam ne ni moom danaa la ko yeggee maanaam Birame Souleye Diop nekkutoo opposant de nekkutoo tamit n'importe qui dañ laa dénk léegi ministre nga ci ab gouvernement yow yaakaar naa ne léegi sa ay wax du da ngay xëy rek génn rek wax déedéet yow sa ay wax dañ ko war di càmbar bala muy génn ci néeg bi bay dem ci penc mi say wax donc koo war a càmbar bu baax a baax conseil yi dañ laa war a jege voilà ñi da ngaa war a am ay communication voilà ñoo xam ñoo danoo war a yor sa wàllu communication voilà lépp looy wax lu nekk bala muy génn parce que yow nekkutoo n'importe qui yàlla da laa tànn voilà da laa génn ci ay 18 millions habitants voilà am ñoo xam ne poste bi nga nekk mën nañ koo occuper comme ni nga ko occupé de mais yow la yàlla tànn kan ndax yow da ngaa war a génn rek wax penc ci wax joo xam ne wax di yàlla mën naa voilà indi ay fitna ya ca aju voilà parce que mbirum pas-pas si Sénégal kenn du ko laal voilà man duma salafiste voilà diw salafiste la bëgguma doon salafiste loolu yëpp ay wax yu guddal la rek waaye yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ak foo mën a bokk rek voilà ak foo mën a bokk wax dëgg yàlla kooku sa mbokk am jullit la ak lu mu mën a doon nag voilà salafiste la wala lu mu mën a doon rek fu mu mën a wékku rek mi ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah jërul noonu jërul feeñal yow mi nga xam ne ab jullit nga loolu jëru ko parce que yéen ñëpp yéen a bokk yoon wu ngeen jëm ci yàlla voilà yoon yi kenn ku ci nekk daa am fu mu féete rek voilà côté pas-pas bi moom nañ ko bàyyi yàlla moom ëllëg lay xew moom rek moo ko xam voilà li sëñ Sambay naan kenn ku nekk nekkal ca la nga war a nekk rek ba yomal xiyamee suñ borom àtte jaam ñi mu jeex ak a dégg te bari xam-xam waaye xët-xët jeex xiiroo beeg manaak yooyu yëpp bokkuma feek fii laa bokk ak loolu daal daanaka mën naa ne loolu yëpp ëllëg lay leer kenn ku nekk moom bu ëllëgee da nga xam fi nga féete bu baax a baax voilà kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nañuy moytu yii responsable nag bu la ko yàlla dénkee danga ko war a téye bu baax a baax warutoo nekk n'importe qui foo jegee wax lii ba léegi nga jaar fee waxlee loolu jëru ko maanaam lan moo indi wax ji ba tax nga wax lii ak lan moo la mett ba tax nga wax lii jëru ko parce que yow responsable nga voilà du question yow bu la neexee rek wax lu la neex déedéet voilà da ngaa war a am koo xam ne sa communication da ngaa war a am tamit ay conseils yoo xam ne dañuy xool sa communication loolu mooy dëgg non kay man loolu laa gëm am na foo xam ne boo fay yeggee nekkutoo n'importe voilà loolu da nga ko war a xam d'abord ba pare voilà say wax da nga ko war di càmbar bala biy génn voilà Omar Sall nag moom ku nekk xam na ko waaw daanaka mën naa ne moom daan na fi nekk di wax lu ko neex voilà ci voilà ñii nga xam ne ni wax dëgg yàlla jotewut ak ñoom dara moom wax dëgg ay vidéo ma ngi fi voilà moom day indi ay histoire yoo xam ne nii di ko wax dëgg la naam ñooña nañ ko daan defee ak ñii niñ koy defee mën naa bañ a wute ñooñu mën nañ fee bañ a fekk nii tey ñu koy defee mais àdduna da continuer la àdduna dafay avancer am na loo xam bara moo feeñ ñi mujj jam am na yow mii fi nekk nii sax am na yoo xam dana feeñ ci sa ginnaaw te doo ko xam voilà dana feeñ ci sa ginnaaw nit ñi di ko def te yow doo ko xam te yow fekkee woo ko voilà kon àdduna bi suñ borom moo ko bindee noonu nit ñi kenn ku nekk ca la mu nekk la muy feeñal la muy indi loolu yëpp nañ ko bàyyee maanaam daal diw moom wala ñii daal moom ñi ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah man du ma leen mos a noonoo du ma leen xas wax dëgg yàlla du ma leen wax dara lu dul rek bëgg leen ca bëgg gi suñ borom bëggee jullit yi voilà ndax dañ ne jullit moom dafa war a mel ne tabax bii voilà ñaari mool yi nañ taqaloo ba téyoon noonu la jullit yi war a mel waaye fii laa bokk fee laa bokk rek kenn ku nekk di dóor loolu moom wax dëgg fa yàlla vraiment du mbir mi daal waaw nañu gën a xoolaat bu baax xoolaat suñuy toogaay voilà waaw ndax bu dee Omar Sall moom ay vidéo moom mi ngi fi moom lu ne yàq na ko fi voilà yaa ma gën a xam tarixa yi fi nekk ya ci aju voilà te loolu moom yaakaar bu fekkee foofu doo nga la sukkandiku moom dana dem lu yàgg am leneen lu xewaat ci ginnaawam loo xam ne nii nit ñi dañ koy indi ci biir diine ji di ko fésal voilà loolu yëpp lu baax la